بسم الإله ينمو بلا مناي ولا انتهاي xerawlu leen te jox ma big ma xàll yoon jawal fambal kàngam gu mag laa di fajiin xerawlu leen te jox ma big ma xàll yoon jawal fambal kàngam gu mag laa di fajiin mooy doomi sëriñ xaasim mu baax ma ngor su yiw kure yi jëf ne mooru seex bambala aw ñi nga xam ne dañoo fare fii ci waañ wi di liggéeyal sëriñ Cheikh Mbacke Xaasim ñu taxawu liggéey bi ci ndigalal sëriñ Cheikh Mbacke sëriñ Modou Mbacke moom sëriñ Xaasim moom sëriñ Cheikh Mbacke Xaasim ginnaaw loolu nag ñu ngi leen di xamal ne liggéey bi yàgg nañu fee nekk di ko taxawu depuis ba fii sëriñ Cheikh Mbacke di nekk moom sëriñ Xaasim ñu daan ko ànd ak suñuy jëwrin ku ñuy wax soxna Ndey Diouf ak ku ñuy wax sëriñ Xaadim Kan ak sëriñ Mamor Sila ñu daan jiite waañu di ànd ak ñoom di taxaw ba yàlla dogal yëf yi dox ba ñëw ci suñuy loxo ñu di ko ànd ak mbokki taalibe yépp di ko taxaw liggéey bi nag wax dëgg yàlla depuis mën dalee def màggal gi ba tey yàlla dogal na ñu ngi koy teewee xam naa ne màggal yi ñu ci wuute bariwul waaye liggéey bi yàlla suñu borom mi ñu ci defal tawféex ndax at mu jot li ñuy wax mbirum sëñ Tuubaa am na tànk ci kanam waaye amul tànk ginnaaw at mu jot dana yokk bu baax a baax te ñu ngi ñaan yokk gi di gën a dem rek ndax lépp luñ def ren ñaan nañ suñu borom bu dégg dañu def lu ko ëpp soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara gis bul xulóob ànd ak ñun ci liggéey bi ak waa daayira mooy bu naafew ak waa daayira Taysirul Asir ñoo nekk nii ci wàññi di taxawu liggéey bi ak mbokki taalibe yi jógee Koolax ñiy jógee Daaru Rahman ñuy jógee ngin ngi neew bu ñëwee ñun ñëpp ñoo ànd di liggéeyal sëñ Cheikh Mbacke Xaasim waaye ñoo ngi ñaan daal ci barke sëñ Xaasim lépp lu fu waay def yaa nañ ci dëpp tawfeexu sëriñ bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen di mu ne ñu ñaanal ki nga xam ne moo nu fi tax a daje mu ne muy sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Xaasim ak njabootu sëriñ Xaasim gépp ngeen ñaanalal ñu sunu borom nangul ñu ñaan yépp barkeb seen waajur yu tedd ya mu ne ndax sunuy waajur rekk a fi toog mu ne njaboot ak sëriñ Afiya gi yépp ñu ngi toog nee na genn kër desut mu ne mbokki taalibe yi itam ñépp ñëw nañu mu ne wëllëre it ñépp ñëw nañu toog mu ne bi ñu jàppee bis bi ba léegi kenn ku ci nekk la nga man ak la nga mënut lépp yaa nga ca kon nag yàlla na sunu borom mi niy ñaan nangu ñaan yépp te jotalul nu ko ca sunu sang bu tëdd ba ne na ndax kat kooku day sunu kilifa di kilifa goo xam ne yàlla dañu koo baaxe rek ndax li mu def ci ñun nee na saa buñ xëyee rek di ci gën a teg bët di ko sant di ko gërëm nag bu baax a baax nee na mu ngi ñaan yàlla mu dimbali nu ci kattanam ak manam nu yàgg koo defal lii te nu jotale ko ca yool ba ak mbooleem koo xam ne kii fekk na ko fa ak mbooleem koo xam ne kii danga ko fay fekk mu ne di ñaanal nag sunu kilifa yii fi teew sunu borom guddal seeni fan lool ban man ñoo gën a gunge ba ca kanam a kanam ndax kat mu ne bu ñëwee rek seen jëmm a tax bu nu ñimee seen jëmm a tax bu nu manee seen ab taxawaay a tax kon yal na yàlla yàggal leen fi ak bokki taalibe yi nga xam ne ñoo koy ànd bis bu nekk fàttewuñ leen benn yoon ginnaawaluñ leen benn yoon mu ne ndax bi fi sëriñ bi bàyyikoo ba léegi ci suñuy bët booba ba tey luñ fiy def rek ñoom ñoo koy ànd rek ak lu mu mën a doon ci njàng meek ak lu mu mën a doon rek ñoo koy ànd ak ñoom kon ñoom ñooy doole ji rek ndax ñoo ci jàpp kon yal na yàlla barkeel liggéey bi te wéral yaram yi
te yokk pas-pas bi ñu dollee góorgóorlu nag bu baax a baax doon ay jullit nekk ko xàqan ndax bala ngaa doon taalube da ngay nekk jullit ba noppi kon yàlla na nu yàlla def ay jullit yu nangu sunu njullit te nu nekk nag dëggi taalubey Sëñ Tuubaa doon ay murit saadex ndax loolu lan fi fekk dañuy yeesal rek kon ñu ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp ak fu waay mën a jóge ñu ngi ñaan ci yàlla lépp loo fi doon sàkku sunu boroom defal la ca lu kawe sa njort te nu delluwaat ci jàmm nag ak salaam réew mii nag nga xam ne ku ne xam na fi mu toll yàlla mi nga xam ne moo gën ci réew mi te gën ci ñun yàlla xam na ko yàlla na nu ko yàlla defal ñu ngi sant nag bu baax tey doole nag a gëm yàlla ndax lu am rek sunu borom rek moo ko dogal du leneen dara mënta am loo xam ne yàllaa ca génn lu yàlla génn rek loolu noppi naa am kon nag nanu xam ne lu am lu ne yàlla rek la moom la soob kon nag yàlla mi nga xam ne lu ko soob mu am lu ko soobutit du am yàlla na ko soob mu def ci ñun xéewal yu bare ak wér goo xam ne wér lool lay doon kenn du jàmbat dara ak pas-pas boo xam ne pas-pas bu dëgër lay doon ci sëriñ bi ndax pas-pas am na solo lool yal na nu yàlla yokkal sunu pas-pas ci sëriñ bi yokkal nu ko ci sunu diine te jàppal nu bokk gi booleel nu bokk gi booleel nu taalube gi ñépp nekk benn di ànd di def lu baax di wax lu baax di yéenante lu baax te yàlla rekk tax ndax yàlla kat fu waay nekk moo lay wéttali te moo lay sàmm kon nag ku wéet na xam ne yàllaa nga fa boo wéttali ko it xam ne yàllaa nga fa ndax adduna moom amul solo jaaruwaay rekk la kon nag yal na nu yàlla dimbalal boppam ba ni nga xam ne ni yàlla bëgg nañu nu mel ni mu def nu noonu nu mel ni ci kattanam ak yërmandeem di leen dénk nag ragal yàlla lool su ngeen wéetee ak sunu wéttalikoo jërë ngeen jëf mi ngi jéggalu nag ndax jotaay bi nii mu demee sunuy kilifa rekk a fi ne waruñu fay yëkkati baat sax ak toogaay bi it xaw naa doy waar lool waaye di jéggalu rek bu baax rek te xam ne kilifa yi yéen rek la sëriñ ji Xaasim mii di liggéeyal mbir mi seen mbir la mi ngi ci seen loxo di sàkku ci yéen yaan saa yu ngeen xëyee saa yu fu ngeen toll rek kon bokki taalibe yi nan delluwaat ci liggéey bi bu ci kanamee ñu joxe bernde yi soo ko àggale waxtaan wi bu jant bi sooyee rek ñu ñaanalante waat ba déwén ak jàmm yàlla na fi yàlla bàyyi nag ba déwén ak mii ñuy dugg nag yàlla na dàq mii ñu romb yàlla mën na ko yàlla na ko def wasalaamu aleykum wa rahmatullah baraani baaxi min al amradi wa kaba man ankara bi ihtiradi lahu sukuri ala ayati abdan khadiman fasa bil ayat askuru sakra lazina saribu من أسبي والجنان خربوا حصايات لا ترى لخيري مهجسة بانت لحسن خيري يجود للجواد بالجياد وزن ليكون سنخيات أحياني الباخي بلا إماتة ولا تنسل ولا سمات آتاني الباخي كتاب السماء ولا ألاقي كل من تعزما أني جزا والدتي والوالدة خيرا كثيرا لا يسال خالدا
نفعني بالمصطفى المصطفى عليه تسليما ونفنا في داخل عامي إلى سكور من سقر للخلق بقاء ساما ربي مالكي خليلي والأبيب وقد ما أن يداي تبيب براني من كل عيب ومرض وخاد لي ساعة في كل قرد kon ñu dagg ko foofu rek ba ca kanam ñu àggale kure yi jëf ne mooru Seex Bamba la aw mooy doomi Sëriñ Xaasim mu baax ma nguru su yiwu kure yi jëf ne mooru Seex Bamba la aw turam wa Sëriñ Seex la ku màggi làq ndam moo doon nu baay ja ci meloom ak i jëfam déglul ma wax la li sabab bi sambi moo daaka woote jamonoom ci dëkk bi déglul ma wax la li sabab bi sambi ñoo ngi toog ak Sëriñ Abdou Baaxe Mbàkke moom Sëriñ Cheikh Mbàkke Xaasim moom nga xamante ne moom leen dénkoon lépp lu jëm si wàllum kaamil yi ak xasida yi nga xamante ne moom la ñu fa jàng kon ñu jox ko kàddu gi mu indi ci ay leeral ci kaamil yi nga xamante ne mën na fa jot a jàng ak nombre xasida yi ak liggéey bi naka demee lépp bisimilah. waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ Xaliil ñu ngi lay delloo siyaar bu baax di sant yàlla bu baax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu Tuubaa bu wér di ñaan suñu borom mu fayal ñu ko te dellu ñoo saxal ci aw yoonam ñuy sant mboolem mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe bi yëpp rek ci taxawaay bu rafet bi di sant mboolem commission yi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir liggéey bi man nag wax wàllu gi nga xam ne moom lañ ma faraloon muy wàllu njàngum alxuraan mi ak ñaan yi ba weeru maamu koor wi teroo lañ ko tàmbali woon jot nañ ca jàng kaamil yu takku ba bisub tay bi ñu àggale ko am nañ lu toll ci juróom fukki kaamil ak juróom muy 55 dëppook turu suñu borom bi ñuy wooyee mujjibu muy tegtale rek ne ñaan gi yàlla nangu na ko ñu jàng juróom fukki kaamil ak juróom def na it ay istixfaar def nañ ci fukki junni ak ñaar muy 12000 basmala mooy 12000 istixfaar basmala mooy bismillaahi rahmaani rahiim def nañ ci 12000 moom itam jësbul xulóob def nañ ci juróom ñaar muwaahibun naafi def nañ ci juróom ñaar ba tey muqaddamatul amda def nañ ci juróom ñaar ba tey sakooru raafiu moom tam moo léwu kaamil yi ñoo toll def nañ ci juróom fukk ak juróom salaatu ala nabi def nañ ci fukki junni ak ñaar muy 12000 loolu daal mooy ñaan yi nga xam ne xëye nañ ko ci bés bi di ñaan suñu borom jotale ko ci suñu Seex Mbàkke Xaasim ak mboolem jullit yoo ko fa fekk ak mboolem jullit yoo ko fa fekk yëpp comme ni ko suñ bi waxee léegi waaye ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex lépp luñ ci sàkku ci lu baax rek ñu am ko te boole ko ànd ko ak jullit yi ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. di doom si Sëriñ Cheikh Mbàkke Xaasim ñu bëggoon ko laaj rek lenn ci jëmmi màggal gi li ko waral ak kañ nga commencé ba ni mu agsee fii nii kon bisimilah sëriñ bi Mbàkke. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokki Touba fii yëpp di leen sant bu baax a baax ci sunu bis bu màgg bu tedd bii nga xam ne ñëw ngeen ànd ko ak ñun muy bis boo xam ne nag bisub Serigne Cheikh Mbacke la boo xam ne ci la daan fàttaliku waajuram wa Serigne Xaasim Mbacke muy ñetti fani rajab ñu di ko wax ñetti fani nday koor yàlla dogal nag Serigne bi daan ko màggal tàmbali woon ko di ko màggale 1985 ba 98 ni mu fi jógee njaboot gi continuer di ko ci fàttaliku di ci fàttaliku waajuram ma nga xam ne itam moom la ci doon fàttaliku ndax sëriñ bi moom mbiram dara génn ci sëriñ Xaasim sëriñ Xaasim a ko jur moo ko yar ci ay ndigalam la nekkoon bi mu fi nekkee ak moom bi mu fi jógee itam lam ko dénkoon rek la nekk di doxal kon nag bu yàlla dogalee ñu bis bi itam booba bi jamono yi mu ko daan defet mu ko daan defee ngir ngi ne ci kër sëriñ Xaasim gi kon bu yàlla dogalee ñu dem ba jóge fi ñu andi ko fii itam bis bi kenn ku nekk xam ne tànki kanam rek la am ndax mbooloo mi saa su ne ñu ngi yokk ndax sëriñ bi moom ba mbokkum ñëpp la di sëriñum ñëpp di
waajuram Serigne Xaasim it di ko ñëpp xam ci yoonu murit mu liggéey fa lu nekk am leen teg ñëpp di mbokkum ñëpp kon nag bu dikkee fii tey di ko fàttaliku Serigne Xaasim Mbacke waaye di fàttaliku Serigne Cheikh Mbacke ci bisub Serigne Xaasim Mbacke bi kon noo ngi sant yàlla bu baax a baax yàlla mi nu ko fekkeloo tey ñaan nag sunu borom njaboot gi yàgg koo taxawe di nuyu ki nga xam ne nag di siyaar bu baax a baax nag Serigne Abdoul Baaxe mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Xaasim di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ndax mate na jotaay bi lool wax dëgg yàlla mooy kilifa ak njaboot gi lépp luñ fiy defit ci ndigalam rek lañ koy defee kon moom itam ñu ngi koy sant di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér di ko ñaanal rakkam ci Serigne Fallou Mbacke ak mboolem njabootu Serigne Xaasim gi ñoo ngi leen di sant bu baax. ñoo ngi nii tey toog ak Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Cheikh moom Serigne Xaasim di ko ziyaara bu baax a baax di sàkku tamit ay yenn kàddu lay bëre yoo xamante ne day jëm ci bis bi ak borom bis bi bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaara bu baax a baax di rafetlu fekk si ñu fekk si ci kër gi ñu màggal Serigne Cheikh Mbacke Xaasim ngeen bokk li ngeen bokk bis bi di ko màggal ñu bokk taalibe yëpp maa ngi leen ñaanal bu baax a baax suñu borom gën leen taxaw gën leen a sàmm ñu ñaanal suñu waajur Serigne Cheikh Mbacke Xaasim ñu ñaan yàlla yokk ay leeram te tax suñu si barke bi ak Serigne Touba Xaadim Rasuul di sant mboolem mbokk jullit yi mbokk taalibe yi yëpp ñu teew si bis bi maa ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen sant bu baax a baax di am kontaan bu baax a baax si yéen ndax rafetlu naan jotaay bu baax a baax ñu ne ñaan yàlla gën ñu ko defal gudd fan ak mucc ak xewal ñu def ko ay at ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul di sant sunu wasila Serigne Xaasim Mbacke jëwram ñi nga xam ne mooy di ko jaar sëñ Abdou Baaxe Mbacke mi fi nekkal Serigne Xaasim Mbacke bis bii nag di bis bi nga xam ne moom la ñuy ñaanal Serigne Cheikh Mbacke Xaasim Mbacke Serigne Cheikh Xaasim Mbacke nag moo nekk njëkk nekk xalifa Serigne Xaasim Mbacke Yaasin Bousso nekk jëmm joo xam ni nag làq woon la ku nëbb woon la ku bëri baatin képp ku fi toogaloon Serigne Touba am na foo ko tegoon nañuy tënk fonke woon Serigne Xaasim Mbacke noonu lañ ko fonke woon yàlla dimbale nañu ko baatinam fees na dell man mii xam naa ci dara ndax won ma ba tàyyi mus naa jógee ñëw dem ñaari rakka yi Ndar li ma dewul woon ma njaga mu ñëw naaj bu tàng jër mu ne ko dem wutal ma pënek samrière bi muy wutee pënek samrière ba ñëw mu daal di dem Ndar laata muy nekk fan yu néew ki mu ko waxoon daal di accidenté oto yéeg ko jàll ci yàlla dogal na déewul ñam àndaloon ñëpp dee moom moo Daawuda Ndoy képp ñoo ci mucc kon sëñ Cheikh Mbacke def na kéemaan yooyu dañ koy ñaanal nag yàlla sàmm dolli tawfeexam di gërëm Serigne Xaasim Mbacke mi nga xam ne moo ko fi nekkal yàlla guddal fanam wéral ko moo ki rakkam ñëpp ak njaboot Serigne Xaasim Mbacke barket Serigne Touba ñoo ngi sant Ahmadou mii nga xam ne nii nag dafay wéy ci nga xam ne moom moo fi nekkal Serigne Xaasim Mbacke fii ci kër gi nga xam ne képp koo taalib bu am jafe-jafe ci moom nga fi fekk képp ku wàccu liggéey moom nga fi fekk mu taxaw ci taxawaay bu rafet ni Serigne Xaasim Mbacke taxawoon ci askan wi ak sëñ Abdou Baaxe war faa taxaw Serigne Xaasim Mbacke war faa taxaw sëñ Abib war faa sëñ Mourou Abib war faa taxaw moom mii moo leen fa taxawal kon dañ koy ñaanal fan wu gudd ak wér wasalaam moom sëñ Abdou Mbacke dañ koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax sëñ Mourou yàlla na yàlla guddal saw fan wéral say cër di jaay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam barke sëñ Touba jërë ngeen jëf sëñ Xaasim loolu rek lañ koy ñaam dañ ko ci waxal ndax moom amuñu payam Serigne Cheikh Mbacke siggal na ko taxawal na ko lépp ba lépp mel na war a mel sëñ Abdou Baaxe Mbacke ñëw jël relais bi nekk fa mu war a jaar nekk ca foofu njaboot gi yëpp kon dañuy ñaan sama borom bés bi yàlla na ko yàlla sama borom ndax dafa dëppoog ñetti fan yi Serigne Xaasim Mbacke yi nga xam ne moom lañ daan def waaw jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax
te di leen siyaar ci bis bu tedd bii nga xam ne moom lañ nekk muy bisub sëriñ Xaasim di bisub sëriñ Cheikh Mbacke Xaasim damay wax ne bis bi benn soxla boo xam ne dafa jam ñaari picc ndax day bis boo xam ne ci la sëriñ Xaasim Mbacke gën a woon àdduna sëñ Cheikh daan ko ci fàttaliku fonkoon ko lool ba dénku nu ko bi nga xamee ne jóge na fi nag ñun ñu boole leen ñoom ñaar di leen di fàttaliku di leen ci ñaanal kon bis la boo xam ne nii bis bu am solo la ci nun waaye bis bu am solo la ci jullit ñi waaye bis bu am solo la ci murid yi kon noo ngi ñaan ñi képp koo xam ne nii ñëw nga fi te sëriñ bi tax laa jóg suñ borom defal la ay tuyaaba defal la ay yool jéego yi nga xam ne moom nga jéego bi ngay ñëw fii ak jéego bi ngay dellu yëpp suñ borom defal la ko aw yiw defal la tawfeex sëriñ Cheikh nag dafa doon koo xam ne jàmbaari sëriñ Touba la joo xam ne ku mat a fàttaliku la jàmbaari sëriñ Touba joo xam ne ku mat di ñaanal la kon nag yéen bu ñu ko ànd ak ñun di ko fàttaliku ak di ko ñaanal mënul lu di leen sant bu baax a baax di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu defal leen tawfeex ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bismillah